miang sipi reubi, bayang ipi tim reu nyung le nyung nyung bupa, naka aman nasen hari as tong aman le finekal, andaka imam malik yam, amashala yala joh no kolo hamne, amashala denki ne kusela, okomak yala joh ko ham ham go hamne sela na, aman andak mom tenak fiji, bita future production, dene new wat bene nyung le le wat ne nyung ikontan bupa haba sisen tewai, sae ne karek di setan abi di online tv bi nyung ikontan bupa haba. Ñu andaté ci di sëriñ bu maga bi Imam Malik Cham wa duñ def dara rek ana ma bay ko rek mo mu nuyu ak gay Imam Malik assalamu alaykum alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad khairul khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama Sayda Assu lay nuyu ñu lay ziar bu baax lay dokkel ci wër bu mag bi ñu nek mi Cheikhou Ramadan wër bi nga xamne ci la alcorane wacc wër bi nga xamne moy wër yeen moy wër yalla wër bi nga xamne wër yermane la wër bu am solo ci wër julit ñi la ci dokkel ñu dokkel ñi nga xamne ñu lañ bokku ak plateau bi Mohamed Lamine ñu lay dokkel moom tamit bu baax baax kon ñu lay di dokkel ci émission bi nga xamne ñu ko baaxo diko amal fi ni yeen ñi ci waxtane xam xamu ciosan manam ni wala sala yu xam xam bi nga xamne moy dox ci lepp lo xamne moy batini li dox ci li fecc ci wolem li jëm ci doom adam mi xam xam la sala yu wolé fi tuddé ko xam xamu ciosan kon tay lo lañ bëgg and ak yow waxtan ci ak mbokk yi nga xamne ñi ngi tew di ñi deglu waye ma ngi nuyu wa rew mi di Gambia suma nuyu na ma ngi ci jital president adam boro ma ngi koy nuyu bu baax baax diko ndokkel diko ñaan yalla waye ma ngi nuyu suma xarit sa ahmed ba ñu koy nuyu momi tamit diko ndokkel mr jabi ma koy nuyu diko ndokkel bu baaxa baax mr jay momi tamit ñu koy nuyu diko ndokkel aja sofia momi tamit di assemblée nationale bi ñu koy nuyu momi tamit diko ndokkel bu baaxa baax ak mbolem kalifa yi nga xamne ñi nga and ak imam malik di yag diferenté imam malik fi ci rew gambia ma ngi nuyu ñepp di ndokkel waye tamit ñi ngi nuyu kalifa adi ak kalifa dine yi wa ker maulana cheikh ibrahima ñass ñu sëriñ leen di nuyu di jital suñu khalifa maulana cheikh mahamoudou may ak suñu buntu ci pey bi muy Cheikh Mahamadou Akhib Ibrahim ñu koy nuyu diko ndokkel bu baaxa baaxa baax di nuyu mbolem doomi Gambia ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp képp ko xamanteni yaa ngi jëflante ak Imam Malik yaa ngi dëglu Imam Malik ñu ngi di nuyu di leen ndokkel bu baax Sayyida Assu assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah kon mbokay yeen ko diga non rek muy Imam Malik mu def introduction bu am solo nuyo wax mu moy kan waye dinañ bay tamit suñu mbokk bi ni mot lamine mom tamit momit mu nuyo nuyu askan bi wax ñu mom tamit moy kan ci Imam Malik nuyu nañ la bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ak sayda asu ñu lay nuyu di la ziyara di la dokke di and ak ki nga xamanteni kenn la ci ñin di xarit di wolere di soppe te yalla rek mo ñu bolé ak li nga xamanteni moy bëgg bëggam ci Maulana Cheikh Ibrahima li nga xamne moy bëgg bëggam su yoon bi nga xamne mu ngi koy liggéey ta man ko lool jëm ci tok tay moy Imam Malik Cham nek ko xamne ko yalla may la su yoon la sarar mu nek ko xamne ko yalla may hikma la may xam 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 nak wuté na wata bokkuñ waye mom yalla daf ko ci dafa lo xamne khassala ci fi nga xamne moy diwana Gambia ak ci mbolem xalam bi ñu koy neuy diko ziaré diko ndokkel diko ñaanal yalla ci li nga xamne ñu ci bëgg jublu muy ci mission bi diko xaar ci ay question ak laaj yo xamne mu war ñuko tontu ko ni Imam Malik Sayyida Assu ñu ngi lay delo al microphone ben yedek waaw ma sha Allah jere jef ci nuyo bobu nonu ne san amna solo lol way fim nek ni gañi di len wax le rek ne na ngi setan future better production as Phoenix Gambia bi di len nuyu wat benen non bu baaxa baaxa ba di len wax ne Imam Malik ngi lay fi amal tay muy ko xamne ku magala kilifa la rew mi xamne ko bitim rew xamne ko muy Senegal fi be Morocco fi be America Angleterre ñep xam nañ ko ken reewul mbir comme dañoy wax rek yok ci re yok ñeex la mom yag na di nek ci internet be nit dañ ko di xam way té nak bu passé ñu fi ni pour laye bir askan wi xam xamam lim am liko yalla may laye bir ci juliti ak mbolem ko xamne yaangi am problème mo xam ci problème bo munti am rek Imam Malik dina ñu wax yow ci kanam wax ñu nakalam ci démé way question bu mako ñu ci kalak rek Imam Malik moy yow yaay kan moy Imam Malik ak Imam Malik fan la jangé ma sha Allah assalamu alaykum jey jey sayda asu lolu amna solo torop Imam Malik Cham doomu dara la nek doomu Gambia waye jange Senegal jange ci yeneen gox yu fassantiko ci bi Senegal ak biti Senegal ak ci situation bi dem ci ay gox yu fassantiko yo xamne jange na fa
Senegal lay jangé alcorane bo wottuko gannaaw ci gi ñewna fi gambie jang fi tuuti ci xam xam ci walu sagatu islamia gannaaw ci ma delu wat senegal jang fa xam xam ni lepp lu wex aju ci walu sagatu islamia ak xam xam bi nga xamni ma ngoy jang ci arab bu am diplome yu am ci arab bi ñi jangé ko ci maad alhaji abdullahi modina baye gannaaw lool nak ci den la xasse dug ci xam xam bi nga xamne tay ci den nek di ko partage ak jamu yalla yi mi xam xam lu salaayu bi nek ñaari xetu xam xam la manam xam xam sharatu islamia ak xam xam bi bokku ñi dina jang alquran bu wut alquran am xam xam lool way xam xam bi ni han du ci geeju du ko man parce que bi benen xam xam la ci biir xam xam bi gannaaw bu jangé am alquran nak ba wutugo jang lepp lu aju ci walu sharatu islamia ba pare len so geeju nak sogu ci xam xam bi ñi nek jangé ko senegal ci ay kalifa yo xamanteni ñu wañé la ci xam xam bi han nek ñu yalla may jang fa ci ay diir yu yag tarbiya ko da xam xam bi dafa laaj patient dafa laaj tamit tarbiya dafa laaj tamit nga ci son moy tax nga jot xam xam bi moy tax nga am barke bi ni dem ci ay kalifa yu fassantiko yo xamne ku nek rek daf nañ fa diir bu yag son ci lol jeflante ak ñom bañ gëreem ni ñaanal ni jox ñu xam xam bi waye yemuñ ci bi senegal rek gënë nañ bi senegal dem ci lu melni mali lu melni guinée bissau lu melni côte d'ivoire yene dekk yi nga xamanteni yépp am nañ yaakaane xam xam mu fa dem nañ fa ndax ñu xam xam jaal nañu nek dam nañ ci fepp fuñu yaakaane xam xam mu fa rek dam nañ fa geussu fa xam xam ba am fa liñ fa am ba yalla may ci liñ ci may ñu tok duko partage ak jaamu yalla yi waye li jitu lolu bo ne imam malik dafa am khalifa bo xamanteni han ñep xamé ne ngom fi ci gambia muy tafsir babu cham nekkon la donc non nekkon ku yalla may diko do wax cham la sar yu ku yalla may ni fim nekkon gambia luma ñaar fukki at mustaf tey fofu la massa nek lolu limuy tektal moy liggey bu muy liggey nu ko mané won ak nu rafété won mom nak moñu jur moñu nampal ci xam xam bi ni han waye wolof da fay wax ne donu doyut xam xam donu doyut niki da fay jog mu da fay yité dem sakuat benen xam xam bo xamé duñ ci way joom lako jëlé duñ ci ay mam lako jëlé samay mam yépp suma walu baye suma walu yaay ñom ñëpp ci xam xam bi ko nek geej ga ci waye ñu lo doy ñu dañoy jog ñin tamit yokku ci suñu xam xam bopp lo xamni ñu ko jëlé ci yene jaamu yalla yi ci biit rew ak ci bitim rew fu nek li da la la mëna tënkal ne koku moy imam malik cham xam xam bobu nak alhamdullilah yalla may ni ci ñu ci may tay ñew tok duko partage ak jaamu yalla yi ma sha Allah imam li nga wax leer na rafet na ndessane comme ni nga ko waxe rek ne ok jang nga senegal ñew gambie fi jang fi mu nek lo xamne tamit gis na ne dafa melni dang ko xala dondo tamit ci sa imam ba wa legi gannaaw lool rek leneen luma la laaj moy ndik xam xam mom ni nga ko waxe rek bari na legi ma la bugal la laaj ci mbiri fajj ndax ap naka ngay fajje ak yon façon ngay fajj da ngay fajj ci ñaan wala ci reen wala comme ci nakala lol tamit dinañ bëgg pour xam nakala waaw bañu jang xam xam nak dañu jang bo dem xétu xam xam bi ndax doom adam bu nek dana dikkel ku nek ak soxla bu lay dikkelé ku nek ak yoon bi ngay jaaré pour ñaan ko ñaanal ko motax bañu jang xam xam bi dañu jang bo len xétu xam xam te yoonte bi dafa wax né xam bepp xam xam mo gën nga réew ko almu kulli sayyin afdalu min jahliha doom adam bepp xam xam bu nit di xam rek nga fexé ba xam ko mo xam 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 bu baax la mo xam xam bu bon la wa nga fexé ba xam ko boko xamé li ci baax nga jël ko jëlé nga ko la ci bon nga xam ko denc ko pour ëlëk motax bañu jang xam xam bi jang nañ bo leen xétu xam xam li wéne walu reen sunguf khas reen lo yépp dañ ko jang ci ay lak yu fassanti ko ku xam lak sérel xam leen lool ci walu xop ak reen wax deug fa yalla ñamoon kalifa ko xamné ma ngi koy ziar bu baax mu yor ma luma joom ñaari at jangal ma ci jangal bu yéme yéme lu melni ci walu reen ak xassak yu mel non waye ku wax ne sunguf wala nga wax fas dañ ko xamé peul ñami tamit yalla daf lañ may lool li tax may tuddu ay lak yi nak manam lak bu nek dafa am lu ko yalla jaglél ñin bo ñëwé suñu côté ñun suñu mam ñum alcorane alhamdullah mom leen yalla may jëg am ci khususiya bu mat seuk waaw waye yi may wax muy sunguf ak reen yool suñu mam amun ko won waye man suma gorgolu mo waral ma dem ci ay xéji fassantiko dem jang xam xam bobu lol motax ndax li nga lacc ni ëlëk di nga tok ñi jaamu yalla di la dikkal ñi ci xass nga leen di fajé ñi ci reen ñi ci sunguf ñi fas nga leen di jox ñi alquran nga leen di jox ku nekk ak nimuy dikké ak ku nekk ak likoy fecc motax on bañuy jang dem jang mo leen xéti xam xam lol moñu may tamit mbolem xétu ñaan bu ni di ñaan rek de ci ñaan mbolem xétu ñaan bo xamanteni rek nit ki ñëwel nañu ko bëw aaju bu nit ki ñëwé rek de ci ñaan mo xam muy reen la mo xam muy sunguf la moy xam muy fas mo xam muy alquran moy xam muy khatib ay mbolem xéti xam xam yépp dal nga xamanteni nit ki daf ci tok jaar ci ñaan ci yalla alhamdullilah yalla dumbal na ci ban geejju ci suñu démé ba ci bi den fa fa ci deug deug lan moy différence ñaar xam xam yoolu ndigal imam waaw ndessane
Lene lima laaj tam benen question bo xamne important na torop ndik ñep xamne ñu Senegal nga nekkon dañ dikal ñu nga Gambia jangay fo xamna afta nga delu wa Senegal waye ko mbiri xam xam bi ak mbiri fajj bi ak serign bi nga nekk lan motax nga joge Senegal ñew Gambia fi ni di fi def liggey bi am solo bi ni comme lan mo la indi Gambia dal be ndax da nga tok rek ñew Gambia wala da nga jëflante nit ko xamne ci nguur gi la nekk wala da nga jëflante nit defal ko lo xamne lu baax lu ngiss la bem jaral ko mu indi la ne la ñewal Gambia di dimbalé suñu bokki Gambien ci ndax naka la fa démé okay wa fi moy suñu dugay fi moy suñu lepp ñu yobon Senegal lepp mo dem jangé dama dama na bo génné dem jangé ba am xam xam ba paré wa nga ñew nga delu wa sa dëkk de nga fexé nga tabax sa dëkk nga fexé jëriñ sa dëkk dama dama bu nek wa nga passeport sa dëkk di jëriñ sa dëkk bi ci lu baax lool mo ñu yobon dem jangé man démé jangé xam xam nak li ñu gëna andi waat Gambie comme li nga wax ay kalifa yo xamanteni ñoo ñu andi fi ni suma yon buma jëk ñëwaaté Gambie kalifa la fi do jëflanté alhamdullah jëflanté wala fat loolu mu sakku wat mu ñëwaat fi ni han loolu mo sabab ba ñëwé ñu tok waye dama la ñëw fi daf fi ñaari wër delu wat Dakar daf fa ñaari wër ndax ma ngi am fofu kër Dakar la nekkon dama daan jabanté Dakar ak fi ni han waye diir bu yag légui yagana légui fi la gëna nekk lu moy nekk fi mo gëna bëri lu waral loolu tamit moy dem na ba liggéey bi gëna yaatu fi dem bay jëflanté kalifa yo xamanteni ñu ci dëkk bi nekk ay kalifa ma sha Allah nekk ñu am solo du liggéey lu am solo ci dëkk bi dem ba ñu wolu la doylo sa xam doylo sa xam xam képp ko xamné jëflanté na ci ak ñin rek sa xol dina sédd loolu mo dem ba suñu liggéey gëna yaatu fi ba ñu daan démé Sénégal mo ci ko démé ñu fa mu ju tok fi yeen da ngay gis né bu gënné dem Sénégal sax lu gën ci bari du passé fukki fan way day ñu ci waat lolu mo gëna tax nak tay ñu ñew ñif ci waat Gambie tok di fi liggéey di fi jëflanté kalifa gu nekk nak ñu koy jëflanté fi ni ci réew Gambia bu waxe Imam Malik Thiam bu fut yakana alhamdullah kalifa yu bëré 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 xamné ma ñu bëri ñi ngi jëflanté ñom lu ñu may lool nak toujours dama koy wax ni nikki bo sañé tok ci dëkk di tout ay tout tuddu ay tour kalifa wala di tok ñaata at ngay jëflanté di wax ay tour kalifa sa di ko li ngay liggéey dafa rafet fekké né li ngay liggéey rafetul wala xam xam bi ngay rafetul wala sa liggéey rafetul amo fit bo wala xalat lo sax lool nak mo ñu may li résultat bu ñu am tay ba tay kalifa gu nekk di bëgg jëflanté ngeen kalifa gu nekk ci ñu ngi jëflanté ak mom li dal moy sama bu ñu waat Gambie ñu tok fi di liggéey suñu liggéey bi waaw lool rek la gay yi nako atika non mu am lu am solo di leen fatalé rek na yeena ngi Setan Beta Future Production di leen jajjefal bu baaxa baax rek ci téwlu bi say nekk waye bal ma dem ci benen question bi dina bay suma harib di mu mu lamel mom tamit amna leneen lo xamne dina ko meuna laaj imam so imam mun ci laye bir jami ma sha Allah sayda asu ñu lay ndokel benen yoon dama déggé ci programme bi ñaari kaddu yo xamne arab da fay wax ne takalam tuhraf ma dégg mu wax benen ne liñ doone ci baaji arab di wax ne al waladu sirru abihi waye dégg nañ ci kaddum ne al waladu sirru abihi doylo hut ko waye dafa préré ba lolu ñëwé ci mom dafa préré ci mom dem objectif préré am mbiri bopam lo xamne ëlëk momit dañ wax wala du sirru abi kun imam malik ñu lay ndoké ci lolu nga xamné def nga ko mu nekk lo xamné lu rafet man question bi ma lay laaj dafa sheikh assou dafa wax ñaar moy mbiru sunguf ak mbiru ren yow légui naka ngay jëflanté ki nga xamné ñëw na ci yow soxlo ki nga xamné ñëw na ci yow indi hajum ndax sunguf moko wara fajj wala ren moko wara fajj koku non naka ngay jëflanté mom ci sét la wala ci listikhar la koku non tamin ndax sa sarax moy dem ak mom wala ci sunguf ngay dem ak mom wala lu mëna doon waaw xam nga li nga wax laaj bu am solo nga laaj ma mel lamine dina jëf xam nga doom adam bu nekk dafa am li ñuy wax tabi'a nit ku nekk dafa am juroomi tabi'a mu am moy dox suuf ngalaw ak safara legi nit bu nekk rek tabi'a yi am nga ci benn suwat nga nekk ndox wala nga nekk suuf wala nga nekk ndox wala nga nekk safara legi nak nit ki pour nga xam tabi'a am il faut nga def listikhar wala nga xol nga set bayina xet set ini def dañuy def listikhar dañuy set ci ram lu muy suuf dañuy set ci kurus dañuy set ci ndox du set moy petaw petaw mom duñu set jang nañ ko na ba xam ko lu ci nek yep way duñ ko sété ndax lolu l'islam dako dak yonent bi dako dak te ñun lepp lu ñuy liggéey lo xamanteni l'islam dako dak rek duñ ko dal li nga wax tamit ci walu sunguf ak ren lego lek nekk dina ñew nga xamne ki ni yeen sunguf moko wara fecc wala nga xamne ki ren moko wara fecc wala nga xamne ki laay alquran khatim nga ko wara bindal moko wara fecc ndax lolu bala ngay xam il faut moy xam xam buñu wax ilmu nujum do mo adam bi da ngay xam ilmu nujum mo lay mëna may nga xam tabiyan niki ki diwla tuddu yaam diwla tuddu mëna xam tabiyam lan la ki li mo nek jafé jafém li mo nek saraxam sarax bi nga koy gënël wa ima ki sunguf nga koy jox mu sangu wala alquran nga koy jox mu sangu wala ren nga koy jox mu sangu wa ima ki khalwa nga koy duggal ñaata fan nga koy duggal khalwa wala ki ben sarax nga koy duggal da nga koy gënël da nga koy tural daret wa ima da nga koy gënël sarax lek wa ima da nga koy gënël sarax khalis wala ban sarax nga ko wara defal fu aji bi mu na faju mu ngi dépendre rek nga xam tabiyan ki xam deug deug tabiyan ki bo ngay sogu mëna xam nak ki la nga koy jox lool motax man la sama biir wa dañu jang bo leen xéti xam xam yi ndax ku nekk da nga dikkel
légui dafa bëri résultat lutax sëriñ ci bëri amu ci résultat moy xam xam bu ñu waxel mu ñu joom ñu bëre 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 amuñ ko te xam xam bobu moy basu xam xam manam lool mo lay paramètre pour nga mëna xam ni carrément lan mo nekk hajoom bi fan nga mëna jaar ki dafa bëgg yëkëti ko ci tour nak nga def ba tourum bi yëkëti ko bu adno ñëpp xam ko ki xaaliss la bëgg fa bëgg wërsegum bu ubbe ko nak nga mëna def bu wërsegum bu ubbe ko ki dafa nekk ci xat xat dafa nekk jafé jafé société bu ñu liggéey denk fa nekk ci walu yoon nak nga mëna def ba wax joolu fay mu am jamm ki dafa am febar bu nekk ci mom nak nga mëna def ba febar bobu wër lan nga koy jox lolou il faut nga am tata hel mu ñu joom xam xam bobu mo lay mëna may lolou su lako may nak xam xam bobu mo lay guidé manam mo lay wax ne ki li nga koy jox su nguf nga koy jox wala ki alquran nga koy jox wala ki bëss yi nga koy jox mu sangu dafa am bëss mu wara sangu dafa am heure mu wara sangu dafa am ciuray mu wara suuro lolou yépp xam xam bobu moy hel mu ñu joom mo lay may xam xam bobu nak mom lay yor mo ñu may kep ko xamne dal indi nga ñaajo rek ñu xana xam lan lay jox ma sha Allah seydi imam ba tay diñu wacc question bobu ñu nekk ci ba légui ndax nit ki si dama dajé genn goor gu mag go xamné fi ci dëkk bi ma tok waxtana mom mune ma est ce xam nga serigne imam malik cham mané ko xamna ko bu baax sama ak mom man na wax né bokku nañ né fanan bokku nañ lu né waye daf daan xam hikma yo xamanteni man xawma fu ngoy jëlé mune ma koku dé man dama jëflanté ak mom si sarax rek la jëflanté mom fayimako benn deureum sama haaju faju wa bit sarax bobu yow nak nga ci mëna jëflanté nit ki ba nga xamné sarax kessé dang ko ko tégal haajum faju ci lool nak war man né wa moy nga xam saxu nit ki lan la xam nga doom adama saraxam sudul xam ko rek mo jëfé légui la nga gis serigne bi nal da ngay bo xamné sarax bu doy wa gënal nak man ni ko xamné ñaaf képp gëna biskil ak juroom sarax haajum faju tam mina sarax da xone ko saraxu nak mo wax ko ñaaf képp gëna biskil haajum faju manam lool mu dépend nga xam nit ki ban sarax ko wara gënal légui la affaire sarax ñi bëri dañ ci def erreur bu graw graw légui nit dit fa am problème dem guéné sarax ou légui problème bi deñ waye problème bi day gëna yok légui nit da fay fébar dem guéné sarax ou légui fébar bi téné waye bi da fay gëna yok parce que lutax moy doom adama da fa am khudam khudam yi féké na rawane yi nek ci mom sarax bu mi sarax bu ngay guéné ta xamoko rawane loolu lañ bëgg bu waye ngay gëna lor par exemple tay ki da fa am ay andondox yu nek ci mom da fa am rab rabam bi limi bañ moy dérèt yow nga dem guénel ko dérèt bu waye ngay gëna lor ya nga dégg motax xam xam sarax kedd wo technique ne ko gëna sarax nangam dérèt ta xamoko niki balen koy wara wax guénel sarax war ngay xam daf li saxa ba xam ndax salah bi la wara gene wala wara ko gene motax ñu bari ñu def erreur salah nak yoonu sallallahu alayhi wasallam da ci wax salah dafa baax salah julit bu nek la nga def gene salah waye bu bian ko def bi tahmidullah ci jaamu yalla rek lolu bokul ak salah bo xamni dafa am aaju manam da nga febar da bëgg wër ban salah la wara gene wala dama am problème problème xaliss wala problème li problème cho wala problème ñu mëna doon ban salah la wara gene pour problème bi jeex lolu dafa am salah bo lolu neku dalay neex rek nga dem gene salah bobu rek gene ko dedet il faut nga dam ci ku xam sarax carrément ku xam tabian bu ba ku xam ilmu nujum mu xolal la gene la sarax lool motax nak ñu bari tay ñu leen di ñaanal joxul leen ñi sangu joxul leen ñi tak joxul leen ñi naan joxul leen ñi suuru ci ay salax rek lañu jaar ak ñom seen aaju faju bari na ñoo xamne tay ñi ngi ñaan ak ñom musu ñe gis musu ñeen jox dara waye ci ay salax rek lañu jaar seen aaju faju lool nak balen koy manam moy il faut nga am xam xam bi mu wax la ma sha Allah seydi imam di la ndokel bu baax di la dara jala di la lajat benen question yi tamine deg na sama mbokk mi sayda asu munela da nga ñewon gambi dem genn gambi dem senegal ma dajé kilifa gu mag go xamné fi gambi munema ana imam manako imam dem ngi senegal munema koku warta dem lutax nit ñi ne yow waro dem senegal togi fa lan motax lolu wa ligéy bu rafet rek fekkene li ngay ligéy yang ko man xam nga gambi yaatul gambi dekk bu ndaw la gambi mëna dugg ci bi senegal dekk bu ndaw ndaw dang ko xam ngay ligéy bi gambi boy ligéy sexul ki ngay ligéy la keneen ay ñew ñum ñoy bokk motax kep ku fi ligéy na sa ligéy set na sa ligéy rafet voilà légi ñi ngay liggéey presque ñu bari dañuy xamanté seen biir ndax dëkk bi yaatuul liggéey bu ndaw ki liggéey bu rafet bobu nak mo ñu may loolu tay suma la waxone kilifa yu bari yo xamanteni tay ñi ngi jëflanté ak ñom ño xamné suñu sañon tay ñu tok ñi nekk seen sëriñ xaasatan ñom kessé di la ñaanal propose neen mako ay yoon yoon ni ko xamné daf may bëgg ma dem tok fofu diko defal ñaan waye man luma wax ay fofu xam cheikh la tastu ti lay samanam qalilan kaftif yalla wala ay waani bu ko jaay ci jeegu cheikh bi ma luma bëgg wax moy xam xam kenn du ko yor ba pare yeen ko dab di fekk nit xam xam soko yor da nga wara tok ñi ñew fekk ci la motax te ñi tamit dañu dam ba nek ko xam dañu ouvert dañu ubbe ko jaamu yalla yeb dañu dikkal kon dootu mëna pare faire pour tok di ñaanal kenn nit ndax ku nek da ngay ñew motax dañu tok suñu kër kep ku ñu soxla ak ko mëna don da ngay ñew nga fekk suma suma kër ñi ñaanal la lolu mo ñi may li ñu may lolu yep dal li nga bëgg wax naal pour tok ku wax rek na tok xam xam bu rafet rek mo ñu ko may liggey bu rafet resultat kesse mo ñu ko may bu resultat amuton wax ji yag dega la waw imam malik malay gërem bu baaxa ba question yi am nañ solo lol legi man fuma ñew ak yow moy ñoo xamni ñu ngi nekk bitim rew
nekuñ Gambie andik yo yaangi Gambie ñi nga xamne ñu ngi tok bitim rew ak fu muñti nek ci aduna bi te bëgg Imam Malik ñaanal leen wala Imam Malik sétal leen comme ci naka nga la ñoo sétalé wala ndax ding leen mëna ñaanal wala ding leen mëna ligéyal fi ñom ñu jot ko té nekuñ fi waaw xam nga nek bitim ñari affaire mo ci am am na ñoo xamne fuñ nek mëno leen di yone dal am ñoo xamne fuñ nek dañu nek ci kaabi dañ koy wax ñoo xamne dañ leen téy ci loxo xamne ñu di yone dal jot ci am ñoo xamne fuñ nek té fuñ nit yegg fa dara da fay jafé am na ñoo xamné nak fu nekk mom bo leen mëna yone mëna yone ci poste wala nga gis ko jëw ko fi leen dara da ko ci envelope mu dem ñaari kayol mu ci am fekke ne ko xamné fi nekk ken mënu ko yone dara fofu loolu dafa am xalo bo xamné mom lañ koy duggal xalo bi dafa am salaam bu ñu andat ba lañu dugg xalo bi den xam salaam bi lan la xalo bi ñaata fan lañ wara dugg pour dafa ko ñaan place ñu defé xalwa ñepp xam nañ ko ñu wala ñuma xam ñu bari xam nañ ko mi salaam intérêt ak guddu moy place yu gëna bari salaam intérêt agunjur salam waaw fofu place la bo xamanteni dama fay dugg xalo lu beure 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 agunjur gunjur ci geejju fofu dañ fay dugg xalo salam metere fofu dañ fa am yu beuri fofu ay jamu yalla di fa ay kalifa bon way fofu kalifa rek mo fay ñew manam kalifa rek mo fay ñew parce que li fa nek nit ku ko jëfëndiko il faut nga am yenn doyo yi manam nga am moy mo na tax na mo na jot fofu non fofu sun place la bo xamni ngi fay ñaanal jamu yalla legi fekke ne nit ki dafa nek bitim rew mu ñu ko yone dara xalo li ngi koy duggal soit na xalo mu nek joom ñaari fan wala joom ñent fan wala fukki fan man nak musuma dugg xalo bu passé fukki fan do yegi sax un mois fukki fan ge ca bari lolay nek xalo bu paré ni gënë la sax yi automatiquement da ngay gis na sa aaju day faju bu fekke ne problème kayit lu won da nga am kayit bu fekke ne problème liggéey lu won di nga am liggéey bu fekke ne problème yow ak jigeen bo bëggoon mo xam tuwab la wala ko bëgguna liggéeyan liggéey deflanté da fay soti lool mo ñu may lool fekké nak ko xamé tamit boko liggéeyé da ñi dañuy am liggéey bo démé ci kër gi min yaangi fofu ñu koy liggéey yépp da ko ci enveloppe fekké dama fiñ koy jaar ñu yonélé ko fekké am ko jël ci mu ñëw jël ci ko ñu yonélé ko lool dal mo nekk suñu liggéey képp ku ñuy deflanté tamit suñu liggéey dañ fexé bam yett ci yow ba nga contane bu sobé yalla ñinga la machallah lu may gëna li nga wax amna solo ci lér na lu may gëna léralal gay rek moy Imam Malik chammi man mi di ko li ni xamna ci dara ndik dem na kiram so démé kiram ndik amna yena mamun yo xamna imam so démé sen ke sa da ngay ragal di nga dem fekk ay bijeen ay bopi nak ak ay bopi tan lu nekk ñu wéka ci buntay ak yoy way machallah yo sa kër ku ñu ahwal ngay ko gis talé natali baynias al natali sehouti jane xam nga ak ay alcorane yo xamne muy lo xamne nek na lo xamne lu important la ndik fim nek ñu bëri mamani bari nañ sëriñ yi bari nañ naxate bi bari na lool ba tax na ñu bëri ragal na ñoo dem ci sëriñ wala ragala dem ci way man lima wax ni alcorane dafa nek lo xamne dafa sel la alcorane nek lo xamne yoon bu set la te yow ci ngay dem man mbolam li nga wax ni man xamna ci dara keneen ak keneen xamna ci dara ndik def nga man ma gis ma sha Allah defal nga ma lo xamne gis nako te jëlu sa ñetti fan waye lima la like lenen moy tamit ne comme ño xamne fim nek jamono ji ñepp xamnañ ne dëkk bi problème yi bari nañ surtout ñun suma morom yi jigéen yi ño xamné am nañ problème seen sey wala nga nekk ci kër gis family bo xamné jaxaso nañ ndax yow di ngi mëna def dara comme digënté ci kara jabar ñu am problème da di ngi ci mëna def lo xamné ndax ñaan lay nekk wala liggéey lay nekk ba ñoo ñu dinañ mëna jubo nekk ci comme problème yi sey dal ndik fim nekk lu mëna aduna bi waye imam balal ma bala nga dem fofu nonu dina jox gaay yi sa numéro téléphone bi mën nga sa di Imam Malik Cham nekk fofu non ci Burfoot Saint-Chaba Burfoot Saint-Chaba ci marché bu ndaw bi so la fa égéré ko so la ci Imam Malik dinañ ko wéne ba téléphone mi muy 2447792 wala ngeen call ko ci QSLM bi 5340792 yépp ñu number ci ñu WhatsApp bu ko am Malik Cham rek anytime so lañ ko collé ci number yi nga wala ngeen nekk Gambie fi bu ko dem gis Imam Malik Cham fum te kam nga dik fofu non ci Burfoot Saint-Chaba ci marché bu ndaw bi bo leen fa démé rek di ngeen ko gis muy Imam Malik Cham kon imam mun nga tontu luma la doon laaj non ok li nga wa amna solo trop sayda su yow ni ku bax nga sel nga ma sha Allah fi nga jekke fofu lay daan re manam serigne liko gaay fofu ak fu ko yobbu yagul fofu du lolu manam ku yor ay bejj na ki yor ay li lolu yeb du dara bejjan du dara lolu lolu ay xeram la ñu xamne dañu jëf ñoko yoron te lolu xam xam bu sulmane wala xam xam bobu du xam xam bu deug neku xam xam bo xam deug la ndax l'islam bu mu ñewé dafa dakk lolu yeb yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam lati mi ñew ni dina jamu ay xeram ni di jamu ndox ni di jamu safara ni di jamu bant ku nekk ak li ngay jamu waye l'islam bu mu ñewé dafa dakk lolu yeb ndax lolu yeb ay tiaxan la yalla ñew nak indi alquran mu nga xamanteni lepp ci alquran motax serigne sel serigne dafa jëfëndiko alquran dina wax ne kep ko xamne yaangi dem di ñaanlu ci lu alquran bu ñaan gi nango
xamane bëss bu wol bi tukwaati na gëna met ci yow waaw képp ko xamne yaangi jëfëndiko benen xam xam yaangi ñaanlu ci benen xam xam bu alquran yaangi lox sa bop lo ci mëna def dina wol bi tukwaat bal bo sañ tabax la day del suwaat ci yow kon alquran moy dëgg képp koy ñaan day ñaanlu ci alquran dégg nga légui sa question bi moy né comme ño xamne ñu ngi sey ne fa seen ligi sey am ak problème ak seen jikari wala nga gis goor go xamne la fay am goor go xamne bu gëna jabar ji lool waye jabar ji mënut fa tok mu nekk lo xamne ndik da ngay waro da fa doy war li waaw lool dafa bari trop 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 c'est la asu sun doon la wax tous dama ko dama lay tok ba sa kam dama dewone est-ce que jigeen ñi ngi nekk di ci ngi sey parce que bu fukki jigeen ñewé joom ñatt yépp ben problème bi le problème sey jafé jafé yu ñu am seen negu sey nga gis ñoo xamne lu ñuy dund seen negu sey billahi sunu ko waxa yow da ngay yemu nak lu ko goor mana tege jigen jigen ñu leen di toroxal yimit tam ñi mën koy wax mën koy wax mu nek lu metti yo xamne jigen ñu koy dund senegu sey so suñu waxe rek ñi lañ muñal sey wala way xam nga buñu wax muñ da ngay muñ ci lo xamanteni lu wara muñ la way nit ku la dédd la toroxal dila maltraiter haq bi am ci yow joxul lako lepp lo xamanteni li ñu wara defal ni defal ñu xagn lako afa lañ ñaan la muñal wax deug yalla ken mënu ko motax jigeen ñang ci souffrir bu metti legui nak kep ko xamne da nga am problème bu mel nonu nga nek ci negu sey ñi lay toroxal sa jëkkeer joxul ak bi mu la wara jox gëdd bi mu la wara jox joxul lako wala sa entourage su jëkkeer ni nga xamne ño wër sa jëkkeer moy sa jëkki yek sa rek jëkkeer yek wala sa goro yi amna goro yu doy war ñu mel nonu nga xamne tay ño yak negu sey da amne kep ku am jafé jafé bu mel nonu so ñëwé balaay mat joom ñaari fan bu soobé yalla sa jafé jafé bu mëna dey machallah waaw fekkuna sey bi dafa dem ba yakku te yaangi bëgg ba légui da nga delu wat ci sey bi bu soobé yalla ci juroom ñaari fan du ko genn nga delu wat ci sey bi bu soobé yalla waaw fekke na sey bi na da nga ci nek am ñu lay xex kep ku lay xex mo dutul am jamm ni dañu wax lo xamne kep ku liggéel den la jox sécurité karanga bo xamne kep ku lay xex dutul am jamm ci kaw suuf mom nit ki dalay bëgg may la jamm rek am jamm wo ima dutul am jamm mukk ci kaw suuf dutul am jamm jabot dutul am jamm lolou kep ko xamne jigen bo xamne yaangi am jafé jafé bo mel non ci biir negu sey so ñewé lo den ko safara bay mi tim lu gëna doy war lo xamanteni jigen ñi ñu koy dundu tank ñu ci señ bi tok duñ ko wax moy da nga gis jigen yo xamanteni dañuy am borom ke seen borom ke mi ngi leen di jox dépasse di leen jox dara manki wul waye haq bi nga xamanteni mom lañ am ci mom dafñ ko goor ñi bu guddi joté ñi bay seen jabar ci leen parce que am leen moy man nañ ko jigen ñi dundu lu metti lolou dundu lu metti lol mang ci liggéey lo xamanteni han dama koy liggéey diko liggéey yag na koy liggéey bëpp jigen bo xamne da nga am sa borom keur muy moy dañ ko liggéel dootu benen jigen bu nekkul jabar ci ko suuf waaw suko defé dootu nekk goor bu ila yu diini ñu mayi na goor yi suñu degg lo dina di kontani deeng nga lolou ñu liggéey bu baax waay dañ ko liggéey bu manam bëpp goor bo xamne da nga am suuf bo xamne day moy dañ la koy liggéel soko defé dootu ko tim bu ila yu diini ko tim dootu nekk goor tank yow dindi wo waaw lolou ñu koy liggéey ak yi nga wax ni comme jigen bo xamanteni ya nga nek sa bi negu sey haq bi nga la wara jox joxul lako li la wara dumbele wun lako dila sagane dina liggeel lo xamanteni dal sa jëkë ya nek setané waaw fo bëgg lo bëgg mu defal lako ya nek setan lew le nga dugg ci gar wala nga degg ni ay diiw kay jabaram da koy yew ci baat dafa am yo xamne soko xasse ba def sa jëkë jeexna way imam mala doguma la mala telephone da lolu ndik ci alcorane ngay liggey fo nga bëgg dafa dagan wa ndax dagan na dafa dagan lolu lay lolu ke dafa dagan sa jëkël la yoonu yalla ñoko fa ci faata yalla sunu ci muhammad ala ji mu yox wala lim yox wala xam nga jigen nek ko koy jox jigen dafa bëgg taan ak mom di kafa mom di reeg mom parce que dafa bayyi yaay bayyi mag ak rakki ñu ya nga di ku amu kenn yow rek la am da nga gis ji goor ño xamanteni seen biir kër geyne lañuy nek geyne ci biti nek ganar lan mo gëna ñaaw lool yow so duggé sa kër fas sa kanam sa jabat ñu mu ta wax yow amo kenn affaire bu ñewé yaang sa sal tok ha bo gëné ci biti nak ni lay del di xalé yi ndaw di legal manal tax mané bëpp jigen man dama koy liggéey ta ma jël engagement bi ta dara du mu ci top ndax ci sey la koy liggéey kuy sey du sey mu duma ko liggéey waye ñu nekk ci négu sey am jafé jafé bu mel non dañ ko liggéey ba sa jëkke da nga top comme xaj ñu mi topé borom wa benen bi imam li be liggéey gëna ko ma ci question bobu ndik jigen ni bari tamit sey yaangi tass nit ñi dañu fokk ne hiñ nak ci karam defalut ko lu mbuga wala ki jikaram meyut ko jamma te fekk lu nekk ci biir ken xamut ko amna goor yo xamne ci ñu jigal ma ci cadeau benen de télé muy jigen yo xamne dañ télé amna goor ji naka goor yo xamne dañ télé muna luñ seen jabar dara so te da nga gis ne lool tamit fogn na important ci seen dik fana yalla daf ne jabar dang koy dikko dikal ko ak yeneeni xamna yama ci gëna xam lu bari lool moy téssi waaw way su fekke ne yow jigen gi ya ngi sey ak sa jikar machallah ñakulo dara way nga dem be jëmi jamono sa jikar muna tut dara mu télé dal ndax lool mënu ko ci dal amna jigen yo xamne tamit ñomit ñu ci seen bir ne gi sey ñu ngi sey ak seen
jikari way duñu mëna am pané hi goor dal ndik fi nek ni ma ngi gis né lool bari na tam ci jigéni lool yépp ndax yo lool mën nga ci dara ndax ni dang ci fajj waaw xam nga bañ waxé bi négu sey mu bayiwul dara lépp lo xamné lu wara dafa bi négu sey rek ñi ngi ci lépp mo xam muskilé yi problème yu am ni ak gi nga wax ni han lool tammi mu nek febar bu béré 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 na sey yu tass lool mu ko yak waaw goor bo xamné dem na ba nekul goor mo tu sey ak soxnam té lool dafa bokku ci sey wax deug yalla dafa bokku ci sey jigen soko te dafa am haq yo xamne mom la l'islam wax yo xamanteni goor bi dang ko wara matal ci ci jigen bi fekke aqi nak ben bu ci manki la yang koy lor bobu nak bu ci gëna graw la te daf ci bari bari trop sax te lu ci gëna graw moy ci ay xalé lay dal yo xamne ay ñen fukki at lay am fukki at yo xamne ay xalé len bu ñëk ba goor bu télé mak la daan doon ku dem ba am ay joom ñëk at dam fukki at jëm kaw la daan doon te du daan graw way ligi ay xalé yu ndaw ngay gis mu len di dal seen bi ne ko sey dina amna safara dina wax nak lan mo cause problème bobu ñaar da ci bokk ben bi lek yi bon yi lek da ci bokk lool da ko indi sans lek yi nga xamné ñu koy lek do ma dama dafa am dafa wara contrôle lekam xam ni mi leké lek yi bon yi lek diko jaxassé bokk na ci li indi new katan ci ci goor benen bi moy fo fo mu upp fo baaxu ci goor fo mu upp mi lool difay waral manam fo di nga dem ba sekk ko xamanteni dafa am fièvre bu nek ci mom fièvre bobu bu la topé lolu la lay indil jafé jafé bobu nonou deug nga lolu dafa indi benen bi stop moy xam nga l'islam dafa am réalité yum tek na jigo ni la wala sey yonti bi lepp la jangale baw dara dafa jangale ba jangale jigen nak la wala sey ak jekelam dako jangale jangale bu jangale e bu wala sey ak jekelam bes yu wala sey ak bes yi nga xamanteni dañ ci sip nga sey sa jekka ak e bo xamanteni dañ ci sip nga sey ak sa jekka lolu yeb dang ko jangale dina su ñaar yo xamanteni dang ko sip l'islam dako sip bu jigen di ci sey ak jëkëram moy besu arafat manam besu tabaski ak besu kolote bes yool dang ko sip pour sey ci parce que ulama yi dañ wax bes yool bu ci jigen sey ak borom këram bu ci dom soso bi manam dom bi da fay man bo xamne day tour deret bo xamne ray kat nit lay nek wala yu mel non parce que bes yool loolu la baxo tour deret la baxo imam lool amna solo torop ni so gisee ma dako mala sax way ñu bari comme suñu morom yi jigen ni suñu mbokk yi jigen ni sey da nga diga temu bisi korite la wéri koor bi jogé nañ té bisi korite na xama ñoo def bëm ba kon li amna solo torop ñu bari ñu bari xamuñ lool xamuñ lool ñu bari xamuñ lool dé borom kër yi bari té ñu xamuñ ko déssan ñu koy wax sen soxni té lool xam xam bu sékkal la bo xamné duñ ko laccé way lepp l'islam da ko indi am bëss yo xamné kan wu sey am heure yo xamné kenn wu sey limi di bëcëk dafa dañ ko sip dafa dagan nak ni mën nga ko def way dañ ko sip manam dañ ko sip dé nga kon yool dafa am légui na problème bi may wax nak moy walal new carton bi ci xalé goñi da ngay nga gis xalé bu goor bu yor telephoneam wala mu yor ordinateuram nek ci bi negam di setan film porno film tuwa bi bako setan da nga yakkan deug la fekk da nekku ci deug alors que lepp luñu monté la nga gis ni kuy sey ak jigen lu waxtu wala nga waxtu wala ngay sey ak jigen goor du ko sey alors que yow nit tan li mo wala nek lu wax nek goor maximum waxtu passé di sey ak jigen fukki minute ak juroom lool moy lu normal légi nak jigéen yi lima lay wax goñi dañ koy xol jigéen diko xol goñi dañuy dafa yaana li mo wara am légi nak jigéen bu ci sey te ago sa jëkkeur fi ni han da ngay commencé di andi sa jëkkeur problème parce que da nga won ko nek ko goor ndax li nga gëm ne lool mo wara am te lool wata nek yaa ngi dégg légi nak bu lool amé lan lañuy def dañuy dem jël ay confirmé yo xamné da ngay nane pour am force amna confirmé yo xamné man gambi fi la gisé mais sénégal dañ koy interdit sénégal pelo xamne kat duko jaay même fi da ngay gis ni koy jaay xamul lo dafa bokku sen loi bi da ngay gis ay per yo xamne dañ koy jaay nga xamne nit ki da koy meuna jël am force di ba ci goudigi te lolu danse bu reuy mo ci nek ñu buñu amé ka bo xamne goor bi dafa am problème new carton ñu ci gëna bari li lañuy jëfëndiko te mo ci gëna naxaré fecc ñu moy ci gëna naxaré fecc fekké ko xamne fièvre la lek la wala li koku moy gëna traitement bi moy gëna gaaw moy gëna neex fecc way fekké ko xamne ay compi mo la doon jël parce que da am compi dootu jël dara dang koy jël dootu loj boba nak yeeng graw moy gëna nak refecc waye nak mu ci mëna doon rek ala kulaan de koy safara ben rek leen dut fecc moy ko xamne da ko judduwalé manam bo xamne da fa judduwalé new ko teulé moy yom koku mo mënu ko fecc waye budul lolu ak no mëna toll dañ koy traité ba mu taggu ak yow machallah imam lolu leer na di fatali gay te bobu nak alhamdullah bobu nak gay fofu mom imam gay ku ci gëreum bu baakha baax ñi defal waaw gay fajj bi da fay sori da fay jël comme like 7 days wala 1 jour ñaari fan ñi sun fajj du genn lolu xal wala lañu duggul mat fukki fan waye ci ñaanal ni fajj mom juroom ñaari fan bu jottu ci tam juroom ñaari fan bu genn waye imam nga bala mom laaj ta li tamit ndik amna ño xamne bu gane ño faju wala bu gane ño dem imam defal len nangam
way sen poste egout fa ño xamne amuñ ndax yow su su nit ki amut ñew ne la imam wa man bëgg na li ak li way nak awma ndax di ngi ko defar ngir yalla wala dal yefi mom im fokk dal xaliss genn xam nga dama dama bu nek li nga man li nga xam ak li nga don si ngay jaamu yalla yow li nga don sa metti bi nga nek si nga mëna jaamu yalla ki metti bu mu nek si la mëna jaamu yalla man metti bi mu am si la mëna jaamu yalla da ñaan yalla metti la dañ ci jaamu yalla bu rafet legal yu nit ñew am problème bu metti nga xol ko xamne ki dafa am problème bëgg na ñaan la wa amut mënut ko nga ñaanal ko ci yalla tax nga ñaanal ko dañu ñaanal nit ba fa yëkëti xaar joxo du ko def du jeex ñaanal nit ba fa yëkëti xaar joxo lool mom gom na lool ndax ndax ñu tay ñaan alhamdullah bu nekkon xaaliss rek la ko ñu tok baye ndax yalla sutural nañu ci am nañ ci lu nekk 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 am nañ ko ci fi ci dëkk bi fi ni at lu ne jox nañ ñu ko ci bu yagul dafa am tay match gambi bi ni ko xamne dañu jëfandi ci walu ñaan mu jox ñu auto bo xamne 500,000 lay lay ja mais mu nañu duggal ci lo xamanteni ñu loolu ci dugg ta ci ngox jaalu ñu ko ñu delo ko ko ak lu dul jeexa jaax ki mëna may sédé nit ñu tak téméru jun ñew jox mako ndax ma ñaan lo ba pare tegal ma ay condition ma delo ko ko machallah ki mu may sédé sa di ko xaliss duggal ñu yobbu ñu sama papa dañ ko dañ jox lu nekk ci ñaan gisa wa boko joxaan lim ko dul jox mu delo ko bu defé ñi ni nan merci nako yow jëwot de nga ñi nak ci loolé nek xoluñ ci xaaliss bu nekkon xaaliss rek la ko ndey dem len tok ndax yalla fay ñu ci lu ma nek jaamu yalla bo xamne amna jafé jafé yu mel nonu su ñëwé ñi xamne ki mu ngi bëgg ñaanu te amut posom gisul man ta ñaanu da koy jappalé te yalla tax lool mom gom na ko da koy jappalé lool mom bala ma jox mbokk bi ni rek mu laaj la ma fatali gay ni yene ngi setan better future production ñu and ak tay imam malik cham ak man mi seen harit astongom diko host di lay fatali rek di number imam malik cham bi di 20 4 7 7 9 2 2 0 4 7 7 9 2 wala ngeen call ko ci QSLM bi ci 5 3 4 0 7 9 2 5 3 4 0 7 9 2 yep WhatsApp la so len ko bëgg am rek so len call ci number ci wala ngeen dem nekku len fi ngeen bëgg am mom tay rek number ci so len ko ci call rek ngeen ko am su fekk ngeen ngi Gambia tamit bëgg dem gis Imam Malik face to face mu ngi fi ni Burfoot Saint-Chaba ci bori marché bu ndaw bi rek so len demé ko fo len taxaw so len tek imam malik cham rek di ngén ko ci whatsapp bi tan bëgg na képp kuy envoyer whatsapp mu nek bu gatt baña guddu parce que gis nga li li fi nek ci whatsapp dafa bëri trop bu gatté wa na xam li nga bëgg wa na ma tontu wa ñu bari mot la mi rek mom tamit xamna amna lu la bëgg laaj ma sha Allah seyd imam seyd asoudi la sédé len rek ci lolu nga xamné moy question bi nga ko mu jël laaj nonu wajurom bi nga xamné moy seyd abubakar cham nek na ko xamne dafa dan liggey liggey bo xamne bu heme la nek na ben kalifa mu netale man nit sant nako khalwa joxo li nga xamne moy 500 500 dafa nekon xaliss bari fi ci gambie jamono bobu mu jël 500 bi dap ko ci ron sa jaadem bi bam defé khalwa be ba pare waji ñew tok ay wer wala ñet wala lu mat wer waji ñew ne ko ah man de haaju bi fajuna mu ne ko fajuna mu ne ko mu ne ko xaliss bi mo joxone mu ngi ni sama ron sa jaadem bi ndax ñu na ko lek waji ñu ko lekal nesan lolu lu ko waral yep moy ragal yalla du jiflante nit mu ba lek xalissam to lolou dool haaju bi fajuna kon malay sédé ci li nga xamanteni da fay jëflanté nit ci li nga xamanteni du xaaliss di jëflanté nit ci li nga xamanteni moy man manam lolou ma sédé laal la ci benen sédé mak mom nek nañ ci dëkk ba ma tok diko bindal ci ron garab gi mune nit ñew indi auto ba ci buntu kërëm jox ko ngir wéxal ko ko kessé mu yëkëti auto bi délo ko ko nek bo ma yëll lo xamné dang ma yëll lo xamné samaay mbokk samaay nit biñ soxla dara ñom ñep ñu mën ci dugg dem way lo xamne ñetti place da mën duma ci dugg lolu ragal yalla gu mat mo ragal yalla gogu mo waral seyd imam malik cham mi tay tok na negam lum lay wax non non nit tak ko mak mom ñoo tok nit ñew jox ko tegal ko condition mu ne ko duma ko jël bamne duma ko jël rek man ba waji inde xaliss bi mu tok rek ma japp ne xale legi kam ñi liggey sama xel mo fi du dawna mané ah imam de lima ñëk xati sama xel mané ki de bu jëlé li ma xamne nonul bayam lolu la ñëk xati sama xel waye bako waji traité ba paré muniko señ bi nga baal ma hak muniko am muniko li ma ñaanal la ngir yalla takkat ngi yobbu ko ci condition bi ma tegal fi ma tok man sama yaram dafa daw waji yaakar ne da fay kaf ndax nit ki boy test boy tarbi yu dara da nga test test ya waji top ko lu mat une semaine sa ñewé mu delo ko xaliss lolu man sédé na ko ne ko xamni lu yott ndax man loxo nday joram la imam luma lay laaj dama dégg sa pire question bu la sayda supposé nga wax ñaari mbir ni gunjur al centimètre dana di deg serign bi wax ne damay dem gunjur lolou dama ko dey deg waye serign bi ñume wax ne damay dem centimètre centimètre ko xam fan moy fofu wa ko xam fan moy fofu ak rawane bi nga xam ne nek na fa ak liggey bi nga fa wara liggey ndax rawane bi naka nga jëflanté mom ba rawane bu nangul la ba yow nga war mëna liggey fofu taxaw ñaan wa centimètre place la bo xamanteni place centimètre gunjur place yo xamni nek Gambie yo xamni
lepp lu fa way yobu ñaan ko yalla yalla dina ko nangu fi ci gambia ndax dafa am kilifa go xamanteni mo fa jaar ku fa dem nga ñaan sa soxla fajuul ci yow la way bu xol bi rafeté bo fa démé soxla bo mëna ñaan yalla dina ko nangu bu ci gëna ci moy gundur ak salamenté yeneen ci dess nak gaay ñu koy gëssu ko gëssu di ko xam ya nga dégg salamenté da fofu dafa am jinné bu fa nek jinné bo xamné mu ngi fa mo mom place bi dafa am jinné bu ñu wax sam horoshi waxtu julle waxtu jurom yep manam waxtu yep toujours ba ta mis gain yep mak la koy julle te fi la nek te waxtu julle yep mak la koy julle puissance bobu yalla may nako julle te fofu la nek so gisee su wer bi amé jurom ñetti fan dama yobbu malo yobbu dugub yobbu mbokku yobbu besi bu nek mu uti sako yobbu ko suma demé dama koy wiss bi non suy ko fa su wer bi amé ñaar fut fan ak jurom ñent ma defaat non tek suma auto yobbu ko suma demé dama ko fofu yobbu ci yalla bi su wer bi demé bu am ñaar fut fan ak jurom ñent da ko yobbu amé djom ñent fan fukki fan ak djom ñent ñaar dama fa yobbu lol wisku ci albi fofu pour jaamu yalla yi nga xamni ñi ngi nek ci suuf nek ay mala lu meen ay melantane ki mbot ñom lol lañuy dundé parce que lol mo may ben suma résultat bu may am fofu non mo am ko lol nak ay sartu yo xamanteni dama ko jëflanté ak ñi nga xamni ñoo borom place bi ñoo fa nek lol mo ñu may lol motax fofu lepp luñu fa ñaan yalla nako nangu ak ñaan bu mëna doon lepp luñu fa ñaan yalla nako nangu place bobu kuy moy yalla boko duggé bo ñaan duggé do mo yalla ku fa am ben fébar boko duggé sa fébar hajuna ku bëgga fallu boko duggé di nga fallu ku bëgga am bayré boko duggé di nga am bayré ku bëgga yëkëti ñëpp dégg la boko duggé di nga ku jaax boko duggé sa jaax ndax loolu yalla mako fa def ko borom place bu fa nek dafa déggo ko suñu borom yalla nangul ko wax sama xoro suñu dina la bo xamanteni dafa am ay dom ku xam maymuna juna maymuna bo xamanteni dina bu siiw la ko ci setam yi la bokk deg na ko ben way bi wax ni sama rosu de na ci jamono yu yag mu sama rosu deewut koku mu ngi dund ba legi de nga dafa am sama rosu am la dio sun am ma dio sun am sam sio sun sama rosu nak mom moy sen mam ñom ñi yeb ay set len xam nga junne da fay namp temir at lay namp di dom adam di dund ñe dom adam bi gudna fan lol jine mom lolay namp temir at jine lim wala lek tay dembu len ko togon mom limi lek tay dembu len ko togon mom du lek lu tang lu set lay lek jine di tok ni hen mom day wiru ndax lolu bokk na ci may paysan dukoy may mu gudd fan après jinne yalla may nako lo xamanteni mom bu amé jinne at amna lo xamné su xasse bu duggal ci gemignam gi day nekkat lire waaw lolu ñu bari xamné ko moy liñ wax mercure xamné lu graw la mercure nga xamné dañ ci liggéey xaaliss mercure waaw lu graw la xamné kuñ ko gisé nga téego dañ lay téy yobula kasso lu day wax la xamné dañ ci liggéey xaaliss tok bu ndaw ndaw jinne bu amé ñaari jinne at su ko lekké day dama nekkat lire motax ñuy liggéey xaaliss lo lay ñu liggé xaliss tay bo ci amone ben gram bu touti lo nexé sac bi nga daf ko xaliss bu fess tép waaw ndax da ngay signanté jinné yi né li la yor dama lañ koy jaay ñi wax la ñaata nga lañ koy jaay ñi wax la ñom dañu récupéré xaliss fu mëna nek ci bank ci aduna ci monde bi andi la xaliss bi ngir jot ci lolu motax kuko am man nga ci liggé motax lu doy wax la dañu interdit bu baaxa baax sa nit duko téy duko doxanté wala duko doxé ci biir dëkk bi dañu interdit bu baax waye luma bëgg wax fofu moy pour wone xam xam li jinné li yalla may jinné ak puissance bu jinné di am bu ko nexé mu nekkat xalé mu nekkat ndaw après yalla dako bindé melo wax bo xamanteni mo lay wax ñi nak amun ay jinné amun jinné waye dañu liggéey ba déggu jinné bo xamanteni han luñ bëgg def ci salaka wala luñ bëgg def ci nit wala luñ bëgg def ci lu né wala fol nit wala dindi nit wala lu mëna ka doon daf ñu tégal sat ñu def leen ñi def ko lolu am lolu moñi lolu moñi may salamenté bu ñu fay defé jamm yalla ma sha Allah sey imam di la ndoké ci question bu ndax dama tok ak ben mak ñi waxtan bam yag munima imam de dama ko o téléphone am lu mu ko sant munima sant mère la koy liggé munima bam sant mère bu waxé lolu rek muné mom daf na xaarama dem tedina ta xamné sama haju fajuna manako lutax nga wax lolu munima dama xamné rawan bi mengo nako ta nangul nako kun ma xamé dégé ci né fepp ku xamné rawan bi nangul na la fofu rek lepp lo bëgg liggé dang ko liggé ma dégga sama ndax son peg laaj la ben question bo xamné man daf ma xawa jaaxal ci mbiri sey manam nit ki nak lay seyé ta sétu nit ki ndax baxna wala baxut nit ki télé dafa am lu koy waral dana de nek moy yalla waye dana de nek itami ndax rawan dana de nek na rawan dafay waral télé wala nangam wala nit ki itami mi gor ndax dana de sey rawanam def no xamné hawram bu meuna sey ndax yoyu dang ko dé fajj wala yoyu non nak lay dalé nit wa lolou dafa am bo gisé yonenti nit ku nek ñett yi kep ku ci dugg war nga xol kep ku dugg ci jigen war nga xol jigen buy dugg ci goor tamit war nga xol kep ku dugg ci keur bu bes jënd keur war nga xol pak bo nga xol keur kep ku jënd auto tamit war nga xol ñatti kep ku ci dugg war nga xol ya nga deg legi nak
sey jigen bo xamanteni sen tabiya andut manam sen rawat andut dina waral lolou dafa am xeti jigen ño xamanteni dañu am rawat yu fiir yu soxor yo xamanteni so soy sey ban bu dañu japp su ngoro ba doto meuna sey man la ni sanni la febar bo xamanteni dañ ci yele febar ba doto jog wo imani sanni lo xamanteni da ngay deggal legal nga degg ni dum commencé ya nga degg ni goor bi da tak jigenam tak biram tak lolou dafa fekk sen rawat and fekke da nga dug sen rawat da ban andul lolou mo koy wax dana wal new katan dina wal febar dina wal du gannaaw waye dug ci jigeen ni tamit na wal goor bi yeketti ko ci dina wal jigeen goor bi yeketti ko ci weus tamit goor bi guddu lolou neex yeb jigeen da koy def ci goor motax jigeen lu am solo la kep ku ci dug wax nga xol ba xam ndax ki sen tabe an wala andul ni ci gëna gaaw mo nga gis ko xamni da fay sank ñu man ko netti ci auto bi ko xamni da fay dem ba seek jabaram ay ati at soko taxaw na la man da sama jabab sin and sin ki andut no bëgg nga xolal ma lolu kenn duko def ndax sey amna ba paré bala ngay dugg ci sey ngay xol ndax sen bir andna ba paré ba ci dugg fekke andul nga xamne andul bu ci dugg fekke andna nak nga sokk sey dugg ha legi nak dig dana dugg ci jigeen ni tamit wërsegam di wacc biram di jafé jafé mu ne jigeen be ko tek te fekke yoonu jigeen bi nekku ci jigeen bi sa amul problème bobu bari na motax jigeen yu bari ni len di gafalo di len di sikke te fekke sa amul problème bi yow nit ci bopam yow ya am problème wala wa imani sat la dara wa imani yaqala wa imani la japp la chat di yeb bokna ci li galanko nit way dal jappal ne new carton bi nga wax non jigen bo xamanteni han dafa am goor bo xamanteni do ci meuna sey ak jigen ba tay it imam question bu duma ko wacce ndax dama dajje ak ben waju xamne bobu yaangi dakar ndax fek na la dakar nga jox ko liggey mu war ko dem jefandiko mok jabaram ñom ñaar seen bir andut nga xol ko wax ko ne ko ma nga lay jox safara bi way safara bi du heg sa keur waji mom ko netelil face à face mune ma dafa wër ropoy cameren motom bi daanu pitel bi nga xamne mom nga ko joxon dafa xar ci digel pitel bi toj wax lolu nek lutax safara bi di heg ndax ndaw si rawana mo soxor ba xamne lu bax luy wuti rek yow do ko am lolu yow nak nga def ba xam yikama bobu ak nak nga def yow ba lolu nonu nga man ko maîtriser wa ki lagros ben mbeur la bu nek dakar sama papa mo nekone mo jangal papa serel bi bam ñewé lagros ñoo doon ñaanu ci mom ben combat bu amone waxtu takusan ñu tok ci kër gi mu jox ko ben leket nako trial bo def lagros bu mi genn ci kër gi rek fakk rek leket bi daan tok lagros mbour lagros mbour waaw bo mi commencé beure yes mu soko jox pa mi dama gis nga mi dama ki du am dab day daan bu demé day daan mom to lol bo man commencé guma li sax mom mu don won lolu ki bu demé day daan manam xam xam dalay won lolu lew le nga jox niki dara ñu ngi koy jëlé ni nga jox niki dara ñu ngi koy jëlé si nga xamé li nangu waaw legale nga togon niki ni muy waxe ak yow nga xamné ki ni han soko ñalé du nangu legale nga jox niki dara mu dam diko jëfëndiko du ngoy jëfëndiko nga xamné ki soko ñalé du nangu lolou dafa am motax comportement dafa bax ci nit do tamit ni ci baye xel ni dam di ñaanlu ne di am comportement bu bax ba paré tamit ci gëna jitu nak xol bi sel di nga doom adam nak xol bi sel nek bu xolam timé wala amo ngeumané sa wayju kemo lay ñaanal lu am solo la nit nga fexé bu am ngeumané sa wayju wa nga fexé tam sa xol bi set soko amé rek bal bu tak nga bu lay pousser nga dem waye fekke na sa xol setut amo sa ngeen mané wayju sa no sa ngay geje bañu gu sa to sa dof du am solo la ñaanal na ci du tamay wax lol dama ñaanal ben xale bu jigen du mot au mois vert muy ñew ci kër ga di sangu semaine bu nek muy ñew di sangu te même lu mo do ñaanlo même haaju bu dara déplacer wu dara soti wu ci mo li il y a quelque chose mo tejo mom ba tok waxtana mom ba ma waxe fu jaar ak yaayam mo xamne li mo waral lolou manako nak dina daf pexé ba nga jënd guru ñi and man ak yow nga dem ko tubal ko bam duggé ci lolou la mbir ma jeex affaire ndox ko lolou timin lu am solo la machallah imam di profiter rek pour delo ndaw si dila poser benen question bo xamne mu ngi ci bir lolou ba légui gennul ko dama gis ñaan yo xamne seen bir handul ba tay ndax yow ñaar ñoon dama dégg alcorane di wax ne adduha usilahul mu'minina manam ñaan man na hiwena lepp lo xamne galankor lo won ta man na hiwena lepp lo xamne jublu hudon ñaan yi nga xamne seen rawan handul waye mom bëggante nañ bëggante go xamne ndax gis na nit nga xolal ko ne ko seen rawan handul moy la imam man de bëgg na ndaw su bëgg go xamne suma ko baye damay dé koku naka ngay def ba ñoom ñaar seen rawan hand waaw xam nga lepp ñaan la yalla mo wax ne na khalaqnaku min zakari wa unsa wa jalnaku suhban wa qabaila li ta'rafu inna akramakum indallahi atqakum dama bind ci en popul bu jigen bind ci en popul bu goor ba pare len kon yalla bindu jigen kesse pour mom kenn mu nek bindul tamit goor kesse pour mom kenn mu nek dama bindu goor ak jigen ñani ñi nek yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ngeen tak ndax bi pugul bot gu ba kon goor ak jigen li nga wax non ki jigen bi yow dang ko bëgg takk te yeen ñaar seen rawat
dina la xamal nak bepp sey bo gis kon bepp sey bu meuna nek takon inshallah xam nga la ñaan la nga ci ñaan manam ki nga bëgg na nga def ba sey bi gaaw sey bi am waye fekkene sey bi takun ko ci alas amul ben sey bu ñaan bat boole len parce que lolu amutul sa alas yaay deg lu tax sey bi di ñaan rek lu jafé moy sey bi na ñaan li gaaw lu yomb fekke amna galankor bi deñ yaay deg legi na fekke ne ñaar seen rawan andout amut sarax xamou sarax bi nga wala genn mo noy fexé bam and amna ño xamé nak seen rawan li day beñ manam di nga ñew ni jigeet bi da bëgg waye dafa am rawan dafa am rab bu soxor bu nekk ci mom yaay deg nga dem ci serign yu bëy ñu xol ko ne ko bu ci dugg ki rabam bi seen rawan andout han kay mën nga ci dugg waye lën nga wara xol ndax rab bi lan lay def ba rab bi genn ci ndaw ci bu mu na and ak jigeet gi seen amul fouti taal dafa am talibé bo xamné dafa bëggoon bëni jigeen bi képp ku ko tak di nga dé bu ko takka di nga dé talibé so ci bëggo bam ñëwé pour ngoro jigéen bi rabbi feñu ko nako so ci duggé dina la ray nangami goor duggé ñëpp dama leen ray talibé bi dem ci amal fouti waxuko nako jank ndaw sangam dama ko bëgg way rabbam bi li lama wax ci amal fouti bind ben lettre jox ko nako dama ci place sangam jang ko so paré nga xol sa bëdi da nga gis mbolo mo ngi tok kërifu gaam bu ne mbolom jinné la won ci amal fouti nako na ci ku yalla mayon ci jinné mo amon ci talibé lu doy wax ci jinné ba talibé bi démé mu jang dem gis mom dina mi ñepp nga tok mu gis ak defu mu tok mu dem yett lettre bi joxoko ba ko bindé lettre bi li lettre bi dafa gis né Cheikh Omar da ko wax né ko sa talibé jinné kan mo ci yox ndaw sangam parce que sama talibé moko soxla bu ko tak soxna koku mu oté jinné yeen kan mo ci yox ndaw sangam kan mo nek faram am ku jog nako man la mi ne ko bayiko talibé Cheikh Omar fouti moko soxla jinné bi nako duma ko bayyi su dugé dina ko ray nangam ni dugné ci ñepp dama len ray dina bi mag bu ne yew len ko yew ko andiko mu bu ci jaxé rendi ko bop ku sam gi cepp ci dara ci dina ji bind leta jox talibé bi ci sama ko dina mo ne nga yox sa sama fouti xam nga ñu sama mo la yelif bam ñewé sama leta rek aha ni rek lay mëna amé jammam dama nga tak ndaw ci kon nga gis ne kon ndaka jigen lu koy gëttal ba diko mëna ko tak sarax mëna koy dindi ñaan ni way lo il faut ko xam nek xam ko lo nak lu jafé la il faut nga am serigne bo xamanteni hen dina am hel mu ñu joom bu baax dina xam tegg adam bu baax man koy dindi nit ñu démé ci biir dina wax question rap ñi dindé rap lu doy wax la ci diir bu gatt bo xam lañ koy tagalé ak am sa imam sayyid imam diko ndokel fofu benen yoon di wax né xam xam dafa neex nu ko waxé hikma la ta hikma la bo xamné ci yoonu la sarar hikma la bo xamné ci yoonu batin waye ngeen digé ci né kun ngeen xamné yoonu yalla yusufa ci xam xam bu mu wax né sey bu ko yalla xasse bu tuddu rek kenn mëna tussi dara ndax yoonu yalla yusufa bu bur bi xamone mom moy tak ci jabaram gi nga xamne moy zalikha kun yakana yoonu yalla yesu fa du dund ba yesu fo kun ma sha Allah imam ñu lay ndokel bu baax ci xam xam bu rafet bofu di delo ci ndax ci nga xamne moy sayda asu ma sha Allah di ko wa imam amna li ñi dess ci waxtu bari wut amna fim nek ay fo wala 3 minutes rek mo ñu fi dessé waxtu bi jeexna danaka ñu ñew li fi ne waxtu bi jeexna way last question mala like rek su ko defé suñ fi ñewate rek ma sha Allah ñu mëna dug ci yeneen ni nek waxtu bi fim nek ni dal watef bi egana ci ndong li way li ma bëgg nga tijje rek moy ne ndax yow am nga contact ak ay yena kilifa yo xamne ñu ci government bi duma tuda tour nak waye wala ñoo xamne dal jégué nañ président bi torop wala ñu ci government bi ndax dang dé deal ak ñom dara wala ndax mën ko muska sé jëflanté nit mu gis ko ci nga tink ko ci ñum gëna gawé rek ni waxtu bi xamna jotna fimné waxtu bi deal moy la pour ndax jëflanté ak ñom wa ndax liggéey nga ñoo xamne ñu ci nguur gi ñu gis ko wala jangé lif nan ak ñom dal waaw ak ba sank moy ubi son wax dama wul tuddu ay kalifa yo xamanteni ci dëkk bi la nek boy ki nga xamne moy suma ñaar yo xamanteni rakki jarbatu kalifa gi adam borom mom ko jox mr jabi mang koy ñaan bu baax te lolu liggey bu rafet mom ko may ci election yi député yi so gisu suñu liggey gëwnon metti dafa am ñu bëy ño xamanteni ño nekkon seen gannaaw dañ leen defal ay ñaan motax te yalla may ñi ci résultat bu yaatu alhamdullilah doon xaccio yalla mayene na resultat bobu dekk bi sida as suma la waxe na la bu mo mane am fit di ñetti at di fi def ay programme ñi di mu ñew may tok di wax sa diga kum lu may liggi dafa rafet yaa ngi deg fi fere bi amna problème ci problème bu graw ma o kilifa yi kenn ma wax ko niko sarax nangam buñ ko genee wut fere bi du daw mu ne ko gis nga fere bi dafa am serial yo xamanteni dañu am ay gal fere bi fam mo nek ci avantage parce que sen gal dañ ci liggi mu ne ko ñun nak dañu graw mu ne ko waxuma dañu bon de nga xamne dañ koy def dañu guéné sarax nangam man lañ jox xaliss bi mako guéné
alhamdulillah yalla jubalal lolu ak yeneen ak yeneen yo xamanteni han ñi ngi ci ñaan ci dekk bi ko lolu yaana dekk bi moma ñi ngi jëfante kilifa yu bari bari fi ci dekk bi lolu moñu may resultat bi moy may tammi jaamu yalla yi yaakaani de nga kilifa yi yaakaani ñi ñew ak ñom fu nekk amna liggey fu ñuy liggey samedi ak dimanche ci benn place bo xamne du suñu keur fi ci bi dekk bi la benn place bo fa moñu ko jox kilifa gu mag amna yenn kilifa yi fofu leen di tosswar di leen fa dafa fofu ay ñaan lolu tamit dañ ci sant yalla bu baax baax imam kon gañi ndeysan ñu lañu wax ne rek imam malik xam dañ leen fi amalon muy kilifa go xamne ku yalla selal la meko ak xam xam bo xamne xam xam bu selal la mbolem lu moy def rek mu ko defé ci alcorane nek fi ci burfoot sanjaba bori marché bu ndaw bi rek di leen wax ne di leen jajeufal bu baax baax ba waxtu wéje way xamna di leen fi ñëwaat benen yoon diko jajeufal benen man la won seen xarit astungom nekkon fi ni rek ci Better Future Production di len jox dig dajé machallah inshallah next time inshallah imam jerejeuf di la gërem yow mi tamit jerejeuf machallah